salaamaaleykum mbokki Nouvelle Vision TV 313 ñu ngi leen nuyu ci seen émission toujours waxtaan seen émission waxtaan nag tey ñi ngi souhaité ñëpp ñi nga xamante ni ñi ngi def bac tey jii di leen di ñaanal yal na yàlla defal leen jàmm képp koo xamante ne tey jii yaa ngi koy def rek ñu ngi lay ñaanal yal na la yàlla may ndam ba nga am ko d'office incha allah di ko ñaanal sama nit ñëpp di ko ñaanal askanu Sénégal di ko ñaanal ñëpp ñi nga xamante ne tey jii ñoo nekk ci réew mi di leen ñaanal bac pour ñu am ko incha allah rabbi di leen ko souhaité. salaamaaleykum di baalu àq nag askanu Sénégal ci tabaski bii ñu jugee di baalu àq ñëpp dama ñëpp baal àq baal naa àq ñëpp tey nag suma waxtaan bi su ngeen ko gisee tey jii mu nekk loo xamante ni lu ma yitteel la ñi ngi jëm ci campagne électorale jëm ci élection député ñi may waxal xam nañ seen bopp maa ngi waxal ñii nga xamante ne ñoo nekk waa Benno Bokk Yaakaar nekk fii ci Géejawaay dama leen di avertir yéen ñi nga xamante ne de man moom mën naa assurer ne 1 ba 6 fii ci Géejawaay li jëm Géejawaay yëpp kër gu ne am naa fa nit te kër gu ne am naa fa ñoo xamante ne tey jii suma kàddu ñu ngi koy xaar tey jii ma jox leen kàddu pour ñu voter wala pour ñu bañ a voter xeeb ngeen nag su may wax li ma leen di wax nag lu ma xam la dama koy tàmbali ci ñi nga xamante ni ñoo fi jiite Benno Bokk Yaakaar gars yi amuñu ngor man maa ko wax man Moustapha Mbaye 313 li tax moo wax ko ne man barki démoo Njaay rek laa fi am dëj bu yàggut du benn autorité Benno Bokk Yaakaar bu fi génn tey jii ñëw jaale ma wala nga ñëw dox fi tey jii ne ma nag si gindi gaale amul man nag maa moom sama bopp kenn moomu ma ñii nekk fii nag ci parcelle gii gëm naa ni 1 ba 6 am naa ci dogal ci ñenn ñi te su ma waxee dinañ di gëm leen seen bopp xam leen ñi ngeen di jël seen carte di leen ko sànni député leen jëm nag ku leen fii teewal ku ne war ngeen koo xam commençant nag ca Aline Sall ba ci Lat Diop ba ci Néné Fatoumata Tall man taxawuma pour kenn te duma ci votel kenn te duma ci campagnal kenn loolu man maa ko wax fii tey jii am naa ci droit nag commencé nag ca président ba ci suuf barki Demba Ndiaye la fi président recevoir ay nit jël ku leen neex ñu jël leen di sélectionné leen yóbbu leen ngor nag amuñu ko man maa ko wax amuñu ngor yéen nag laay waxal xam leen seen bopp xam leen ñi ngeen waxal xam leen ñii ñëw seeni biir kër yi di leen wax surtout nag yéen waa unité 2 gars yi nee nañ dañuy wàcc dugg ci terrain bi ñëw ci yéen amuñu ngor amuñu dignité li ñuy wax duñ ko defal kenn te li ñuy wax gëmuñu ko man Moustapha Mbaye 313 maa la ko wax téye leen seen carte xam leen fi ngeen koy dugal. li may wax nag xam naa ko bu baax a baax bu yàggul rek def naa fi benn vidéo ci président Lat Diop mii menace bu ma ci jotul amul ñu boole ma ay nit ñu may menacé lu ne ñu ma koy wax pour ñoom mën nañ ma menacé ba yóbbu sama fit man kenn mënul yóbbu sama fit kenn mënul yóbbu sama fit yéen ñëpp laa ci yemale nag muy yéen ñi ca kaw ak ñi ci suuf ak ñëpp fii ñun kenn ëppalewu ma fi kenn ëppalewu ma fii ci Sénégal kenn ëppalewu ma fii ci Géejawaay ni ngeen fi dëkkee noonu laa fi dëkkee ni ngeen fi am laa fi am ni ngeen fi amee ay waajur noonu laa fi amee waajur suma waajur nag sama maam man moo sanc fii parcelle sama maam moo ko fi sanc alaa Njaga Gay ñëpp xam ko du ma ragal aw ma ku may tiit aw ma ku may ragal ku ma xam nag xam nga ne man du ma ragal du faalewu ma kenn lu ngeen mën lu ngeen bax rek man ñaar ko te pare naa pour ñëpp nag fu ngeen ma songa danga ma songa de salaam